Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit ñi ñu ngi door suñu kàddu ci tur borom subhanahu wa taala di làq si moom di musu si moom di ko ñaan musal ci seytaan mi nga xam ne mooy yàqutu jëf yi ba duñu mënal dara. alhamdulilah baatu alhamdulilah farata la obligation la ci jullit bi mu koy wax ci làmmiñam xolam di ko yëg ay cëram tamit di ko jëfee mu koy jëflante ci ak jaamu yàlla yi kon alhamdulilah ala kulli xaal alhamdulilah xataa tordoo alhamdulilah alladi bi ni'mati tatimu solihat sant yàlla bu baax comme ni ko borom bi subhanahu wa taala ci alquran di ko waxee ci alquran naan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. tey buñ doon lim tey xew ñu yàlla defal luñ ko mën a jeexal tey amul kenn ku mën a taxaw ne bi ma juddu ba tey li ma yàlla defal bu ko jee mënoo ko sax ndax xamoo ko mënoo kaa lim. julli sëlma ci sangu-sang yi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ñaanal ay soxaabam ak ay soxaaba yaatam ñoom ñi nga xam ne ñoo defoon lu gën a seer si ñoom ñoo joxewoon lu gën a seer si ñoom moo joxe seen bakkan. kon jullit bi waroo naagu ba naw sa bopp ci sa jaamu yàlla ndax saxaaba yi defoon nañ lu gën a seer si ñoom joxe lu gën a seer si ñoom muy seen bakkan. loolu Wolof Njaay naan ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. jamono bi ngay naw sa bopp say jaamu yàlla jamono boobu xamal ne yaa ngi ci suuf kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. tey nag ñu indil leen maanaam ñu waxtaane ci jigéen ndax jigéen ak muuraay ndax gis nañ jamono ji léegi dañoo jël muuraay def ko modd. bu ñu waxee modd ndax nit ñi dañoo jël muuraay rek tur baatu muuraay rek jël ko noonu jël kol teg ko noonu boo jëlee sa kol teg ko noonu ñu naan la muuru nga wala ibaada nga wala nangam ak nangam non muuraay demewul noonu. muuraay du aaday naar tamit du modd. muuraay farata la comme ni julli nekkee farata. muuraay farata la comme ni woor nekkee farata. muuraay farata la comme ni aji màkka nekkee farata. muuraay farata la comme ni joxe azaka nekkee farata. muuraay farata comme kon muuraay du ay caaxaan te waruñu kaa def modd. dangay gis ab ay sa jóge fee jël kolam teg ko ci boppam noonu teg ko noonu wala mu solu seere wala mu solu yaraax dañ ni muuraay bu mu xat te bu mu gàtt te bu mu yaraax daa war a jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne almara kullaha awra ma adda wajha wa kafayha jigéen léppam awra la ba mu def xar kanamam ak ay tënkam. muuraay nga rafet nekkul na ku muuru ne àgg nga déedéet matal nga sa faratax mais muuraay farata la obligation la. muuru ba pare li ngay def concerné wul kenn yaa xam looy def nga defi ko. kon boo ñoo jël muuraay def ko modd noonu teg sa kol noonu wala nga musóoru déedéet lu amul benn njëriñ bokkoo fii bokkoo fële. man dama naan comme ça nga jël sa kol teg ko sa bopp génnewuma la ñi nga xam ne dañuy léttu mees wala dañuy teg ay gerefaas ndax ñoo dañu jëlee këppoo boo ci seen awra yu noonu yokku nañ dara seen bopp de mais teewul yow tamit génnoo ci ñoom wala sax ñu ne yow bokkoo ci ñoom bokkoo ci ibaadu yi ndax yàlla moo na ci alquran yaa ayuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana Allaahu gafuuran rahiima. yàlla dana yow yonent bi xool say soxna ak say doom ak mboolem jigéenu jullit ñu muur seeni cër
ndax muuraay boobu noonu dañuy xàmmee jullit bu jigéen dañ koy xàmmeewee ndax ayaamu jaahile boo génnoon muuru woo maanaam nga nekk koo xam ne dangaa rafle yow comme ça ab jaam nga te léegi maa ngi gis jigéen ñu ngi delloo seen bopp si ayaamu jaahiliya kenn kenn weddiwul ne jigéen dafa sonnoon ayaamu jaahiliya daj fa lu ne dañu daan jël seen doomi jigéen di leen gas di suul di leen rey di leen xoqatal di leen def yoo xam ne kon yàlla bu jëlee jigéen tuddee ko ab saar pare ko ba pare sant ko mu muuru wallaahi loolu dañ see war a am mbégte am si contentement boo xam ne moom amul fu mu yem ndax yàlla li tax mu ne ñu muuru wallaahi moom kese moo ko xam ndax gis nga muuraay boobu ngi muuru moo lay aar ci seetaane ba pare moo lay aar ci ñi nga xam ne ay jëfkatu yu bon lañ ndax imagine tey jii ni nga génne muuru sol lu yiw sol lu jot boo génne naa ne soxna si dañ lay rusa wax dara sax dañ lay war a rusa wax sax kàddu boo xam ne kàddu bu ñaaw la dañ lay ormaal jox la cër comme ni nga suturaale sa bopp waaye léegi sutura amatul sutura mooy nga sutura si sa cër yi maanaam nga sol lu jot loolu mooy sutura waaye nit jigéen ñi dañoo ñàkk sutura seen bopp ndax solatuñu lu yiw solatuñu lu jot kon nañ xam ne muuraay farata la di ko def comme ni mu waree ñu bañ kaa def modd bañ ñu naan la yow dangaa muuru doo am jëkkër wala doo nangam miyaar nga wala nangama nangam wallaahi wala ñu naan la tàngoor bii nii yow xanaa yëgoo tàngoor bi wallaahi tàngoor bii de man de moom a gën a tàngoor biir bàmmeel ndax bàmmeel kenn du la fa fekk tey ji sax mën ngaa muuru nii jël say picc say attache muuru ko mu rafet waaye gis nga bis boo faatoo say cër yëpp la ñuy muur kon nag muuru balaa ñu laa muur ñu muuru balaa ñu laa muur nga tàmm sa bopp muuraay bi nga xam ne nit ñi boo defee ñu wax boo deful ñu wax nga matal say farata moo gën te muuraay nekkul loo xam ne boo defee rek ñu naan àgg nga déedéet muuraay farata la nekkul loo xam ne dafa diis muuraay maanaam nit ñi ñoo ko jël garaawal ko rek naan doo am jëkkër doo nangama nangam auzu billahi min shaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin aqulu qawli haza lu jub si yàlla la lu dëng nag si ñun la di jégal bu baax si kàddu yi astaghfirullah li walakum wa lisaanil mu'minin